sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma juróom-ñaari fan ci jumaada saani muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukk fan ak juróom-ñett ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-ñaari fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la. ajjuma li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ak shahid ci saw yoon maanaam faatu ci yoonu yàlla. allahumma inni as'aluka shahadatan fi sabilik allahumma inni as'aluka shahadatan fi sabilik. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alquran ne moo ndax da ngeen di digal nit ñi li baax fàtte seen bopp te yéen a ngi jàng téere ba moo ndax da ngeen dul am xel. suratul baqara aaya ñeent fukk ak ñeent. ataamuruna annaasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. sadaqallaahu al-aziim. xadiisu bis bi jëleef na ci Uqbatu bnu Aamir mu ne waxoon naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko naka lees di def ba mucc yow yonente bi yàlla bi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallama tontu ko ne ko na nga ma téyel saw làmmiñ te nga toog ci sa kër tey jooy say bàkkaar. xadis bi at-Tirmidi génnee na ko. an Uqbatu bnu Aamir radiyallahu anhu qaal qultu ya rasulallahi man najaa qaal amsik alayka lisaanak wal yasa'ka baytuk wabki ala xati'atik axrajahu at-Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h56 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. tisbaar 13h21 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. takkusaan 16h21 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. timis 18h39 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñeent. gee 19h50 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h11 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak benn. di so 18h35 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amiin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.